gars yi nuyu naa leen ziar dafa am ñaari information yu ndaw mais benn bi dafa neex quoi benn bi Bara Dolly laa doon seetaan nee na 6 mois xaw ma 7 mois avant élection yi am na ay kilifa yu baax ay kilifa yu baax ay sëriñ yu baax yi ko waxoon ni ko kii gagné élection yi sant bi wala tur bi day am F moom nag mu yaakaaroon ni Pape Djibril Fall la wala Déthié Fall waaye nee na gisul woon Diomaye Faye ne Pape Djibril Fall wala Déthié Fall man ko waa moom lan moo tax kon mu jàppal Amadou Ba wala dafa yaakaar Amadou Ba Famadou Ba ma ni Bara Dolly lan moo tax mu xam loolu ba pare dem ni day jàppale Amadou Ba wala dafa yaakaar ne Amadou Ba bokk Famadou Ba la tudd ma ni kii kan la yëpp wala dafa jàppee nit ñi dof wala moom ci boppam moo normal loolu en fait vidéo bi dama ko seetaan mais dama ree dafa defar sama jour ay seede nee na sëriñ yu mag nee nañ ko kii gagné réew mi tur wi day am FF moom daal nee na Pape Djibril Fall la ko tegoon wala Déthié Fall ba pare moom mu dem jàppale Amadou Ba ndeysaan xam naa ne jàngum arab bi la ñu ni ko Amadou Ba mu yaakaar ni Famadou Ba beneen bi mooy Mouhamed Diop bi ñu reyoon Pikine temps yi leneen 6 policiers yi nga xam te ni ñoom lañu soupçonné ñoo ko rey déglu nañ leen dig ba jàllale leen yóbbu nañ leen rëbës mandat de dépôt donc loolu mooy wax ni loolu rek mooy wax ni impunité jeex na ci réew mi lii rek la ñuy soxla ñun Sénégalais soxlawuñu leneen lu dul dëkk bi tegu ci yoon nga xam te ni rey yeeg yu demee noonu rey te dara du la ci fekk dootul amati maanaam lii nii dina tax yeneen policiers bu ñu naree def dara sax danañ xoolaat seen bopp nañ xalaat seen morom yooyu noonu li leen dal comme ça ñu moytu parce que rey te dara du la ci fekk dafa war a